idi fof ko wiide bon tan yo Allah wallitir cellal sabu mataw balɗe ɗiɗi mi yiyaka ɗo e oɗo assemblée janoɗen ko Fouta to waɗoyde inauguré lycée mbo kaskas ɗum noon kam so tawi lycée ji ne continue inaugurede eɗen gandi kam golle no goodi. Monsieur le ministre eyɗo kadi waddemo félicité e no budget ji ɗi mbaɗirani hikka programme uji ɗi somi ƴeewi budget o mi alano ɗo e commission des finances mbeɗa andi ko kalami ko haaltake e rapport kono mbeɗa sikki ma haale e nder ɓernde ma haale kadi e nder hakkille ma te ko toon ɓurata programme mbaɗaɗo biteɗo éducation de base des jeunes et des adultes dondiɗo alphabétisation e duuɗi ko mbiten ko duuɗi noon mbiteɗo enen e ɗemɗe men mbeɗa jogui seeɗa ko mbeɗa haala hen bien ko collègue am Yaya Sow rewi ɗonede Yero Sow e banggue lecture pour tous o Sénégal won concept goto walla won mot goto mo ganduɗa hande Sénégal ina jogui ɗum ina yaara banggueji fof ko wiyete ko équité andini men ɗum ko président Macky Sall saabu en guuri duuɓi kewɗi ko jaaten ko e distance uji ɗi jiidani kono président Macky Sall guila laami wi ko yo yimɓe fof pot e kalkina waɗe banggueji fof lecture pour tous o ko concept moƴƴo vraiment saabu jangguinayde e ɗemgal ngal muyningal hewɓe enen mbaɗi obligé ƴettude sukaɓe mumen jangguina kalda e mumen tubankore beele so naati école tan ma mbaw yaarude yeeso wona yidde tubankore nde waɗi hewɓe ne kalda e ɓiɓɓe mumen tubankore e nder galleji ala ko yidde so tawi jomum ari naati e école o tan taw beele ma waw ɗon e ɗon famde ko haalana ko wadde so neɗɗo jangguinama e ɗemgal ngal muynigal so yettima tan nanat ko haalate ko performance kono noon application no waɗi caɗele no fewi no waɗi caɗele banggueji ɗiɗi banggue jangguinoɓe so tawi jangguinowo wona neɗɗo bawɗo ɗemgal ngal jangguinta ngal taw muynuɗo ɗemgal ngal jangguinta ngal eɗen gandi ɗemgal surtout bangal no Pulaar sa muynani ɗum a wawa ɗum janggude balɗe tati saabu jeeya koye ɗemɗe ɓurɗe sadde gueɗel ɗimmel ngel woto wi ngoɗo wuuro ko wuuro manggo o haali ɗum collègue am o haali ɗum tan yo yimɓe fof janggu ɗemgal gongal ngal ɓurgal ɗo ngal mawnude wadde ha joni équité o mankat saabu mo muynano o ɗemgal ɓurgal ngal hewde ɗo net wawata abbindirde e heddiɓe ɗon mbeɗa sikki mbeɗa yiiɗi duttoɗon hen banggueji daaraji ɗi monsieur le ministre min mataw e leñolam fof ko babam goto woni hen fonctionnaire heddiɓe fof ko joom duuɗi en ndesami koye duuɗal jibinami koye duuɗi ɓiɓɓe nenam ɓiɓɓe babam koreje men fof koye duuɗi goni duuɗi ɗe sa yeehi Fouta duuɗi ɗe duuɗi moderne ɗe ene manki toon amen jiiɗi wallede hen saabu jooɗiɗo fini janggi ha gayni ala ko joɓanɗen ɗum e jangde mum saabu enen wiyoɓe ɗo toujours joɓete ɗon koye kalisa men joɓete ɗon koye kalisa men janggoɓe e duuɗi ɗe joɓaka e kalis men no jooɗo kadi no jangguina kadi joɓaka e kalis men te hande so goto men jaaki tan dogar fatat koto maɗe mbiyenɓe haaldan amen e Allah pourquoi en ballataɓe e ɗemgal ngal ɓe kaldirta ngal e Allah te enen wonɓe ɗo fof kala men jakɗo dogar fay koto mabɓe wadde ballen jangguinoɓe qur'ana ɗe nani won kalɗo wi jangde qur'ana sa ummima ɗon ala ko liggotoɗa ala ɓurɓe jogade kalis e ndiɗo leydi fode koye duuɗe qur'ana saabu duuɗal jangguinat kono duuɗal nehat heddi ko wallidde duuɗal ngal ha yettoɗo foti ɗo yettade ballen duuɗe ɗe saabu yimɓe nen jangguina nen ñammina nen jarna école française jangguina tan kono ñamminanimo yarnanimo ko joni gonɗen haalde haala cantinaji scolaire te ɓeɗo ko ɗum mbaɗata guila ko ɓooyi joɓaka kadi haydara so tawi en mbi eɗen kaɓa e mendicité walla les enfants de la rue walla goɗɗum wonɓe Fouta jooɗi e nder galleji mumen jahani hay nokku jeelayri ala Fouta saabu sa yalti aɗa yeeloyo ala ɗo jeeloytoɗa hoto jeeloytoɗa holtotomo kalis pourtant emen toon jooɗi eɓe jangguina gueɗel gonguel guel monsieur le ministre kalami ko haala collège amen Mboyo min janggata koye nder hangar uji SAED te min dañi collège ko ɓooyi amen henede kono min ngala vraiment min ngala ɗo men janggi minen torankoɓe min ngala habitude ɗannade no monni onon hedde funnaki kon ɗanniɓe jogui ɗon émigré ji ina mbaɗana moon école aji ne mbaɗana moon collège uji ne mbaɗana moon lycée ji minen guila min ummi toora ko janggude tan minen min gandi ko école française wadde min gona ɓen so tawi tan min gona fonctionnaire te hande aɗen fonctionnaire Sénégal ko dañoto hewani saka wawa jogade hen goɗɗum amen jiiɗi wallede min janggata koye hangar uji SAED ɓe ganduɗa produit ji agricole fonno hen waɗede taroɗɗe ngala
bloc administratif ala jaafaɗon bi. Merci, chers collègues. Bon, dama interpellé ministre bi ci ñaari fànn benn bi mooy par rapport ak daara yi beneen bi par rapport à la lecture pour tous parce que dañu ne nañu jàngal xale yi suñu làkk ci biir école yi ndax boo gisee tey ji nit ñi ci biir kër yi ngay obligé de wax sa doom français c'est parce que da nga bëgg bu àggee école rek muy dégg lu ñuy wax mais bu fekkee à l'école dañuy waxal nit ki France wolof wala dañ koy wax séeréer wala dañ koy wax pulaar bu ñëwee langue bi mu nàmp lay fekk foofu luñ ko wax da koy comprendre waaye nag application bi dafa am problème ban problème la am mooy bu ñu jëlee séeréer wala ñu jël wolof bi nga xam ne bi déggul woon pël ñu formé ko 3 mois ñu ne ko demal jàngale ji pël te pël bokk ci langue yi gën a difficile est-ce que bu demee dina jàngal xale yi retard am na. wala bu ñu jëlee ville bu mel ni Dakar ñu ne nañu ci jàngale wolof pour tout le monde séeréer bi du mën a suivre pulaar bi du mën a suivre keneen ki du mën a suivre donc li ñu defoon en français loolu mooy répété waat donc foofu mooy problème ci application bi mais initiative bu baax la beneen bi par rapport ak daara yi dañuy toog di naan enseignants yi ñun ñoo leen di fay suñu xaalis lañ leen fay c'est nos impôts mais les daara ñoom fi ñuy jàngee kan moo leen fayal seen jàng fu ñuy jàngale kan moo leen ko fayal mais bu ñu toogee bañ a bàyyi seen xel ci daara yi te bu ñu tiitee ñun ñëppay daw dem ci seen daara yi ñëppay daw ni leen wax leen ak yàlla te langue bi ñuy wax ak yàlla dañ koy jàngale lu tax dañu jàppale langue boobu ñuy wax ak yàlla donc foofu mooy li nga xam ne li bëgg nañu aussi génnee xale yi ci mbedd mi ak ci yelwaan bi mais dafa am li nga xam ne li war nañ ko def ci sëriñu daara bi mais ñun moom Fuuta moom dañu gisul dara daara moderne bu amee wala bu kiyee ñun dafa am quelques daara moderne yi nga xam ne man waa famille ci alxuraan rek la ñuy yëngatu presque sama papa kese moo ci mës a nekk fonctionnaire am nañu daara moderne bi ñu implanté en Ndioum am nañ yeneen yu ñu implanté suñu daara yaa ngi partout dans le Sénégal à Kolda à Fatick ici à Dakar à Thiès dégg nga à Diatar à Mboyo mais daara yi nga xam ne kenn jàppale wu leen duñu toog rek di jàngale di encore di ci boole di may talibé yi lu ñu lekk ak lu ñu naan parce que Fuuta xam nga ni yelwaan doxu fa du amul ay marché amul ay yeneen ba yelwaan mën a dox fa xale bi di mën a indi xaalis wala leneen xale bi day xëy di jàng suba ba ngoon xanaa sëriñ bi am toolam di dem toolam mu gunge amul leneen luy sëriñ bi di am donc il faut ñu jàpp ci gouvernement bi defaat ci xel